nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse tel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne woykat bi ne bul topp diw loolu boo ko déggee fa ngeen jëm daa soriwul ndekete yow Ousmane Sonko fi mu jëmoon na gaañi soriwul élection yi législative yi nga xamante ni li ko tax a jóg du leen lu dul tànn waaw askan wi tànn ku leen di teewal ca assemblée jàll na démb lañ ko doon amal ci dimanche bi yëgle kaay gi naan man ci réew mi askanu sunu gaal wërngal këpp doon ko wote le quotidien yëgle kaay naan man wax ji nga xamante ne gaa ñaa ngi koy wax naan Sonko mooy jomaay moo Sonko kaay ma tafutal ca leneen ma ni ko loo ca yokk mu ni ma Sénégal mooy Sonko hey xawma kan waaye leaderu patriote yi yëgle kaay gi naan man woneeti na boppam ci réew mi askanu sunu gaal ma ni kaay ma xamal la mu defoon gaañ ci présidentielle yi daanaka rek def na leen ko ci li nga xamante ni moo di élection yi législative yi les ko yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal te dëggal la ko mooy di moo di Ousmane Sonko ci jëmu boppam peuple bi jox nañ ko lépp di le peuple donne tout à Sonko les ko yëgle kaay ko xam ne ma ne ko Dakar mu ni ma da ko gagné Ziguinchor mu ni daa ñafale Kolda mu ni da leen a wulli Thiès mu ni da leen a wulli Saint-Louis mu ni da leen a wulli laa ko bër yi wulli gën a rëy kon xanaa Pastef rafetlu na lépp Amadou Ba ci jëmi boppam Thierno Bocoum Barthélémy Dias Abdoulaye Sylla ñoom ñépp ko félicité laa sigle kay naan man taxawal bu dee ca Gossas la ci jëmi boppam laa la wax cas contraire la de candidat Pastef ba nekk ca Gossas di woo ci turu Amadou Ba ci jëmi boppam moo woo Adama Diallo daal di ko félicité ci candidat ànd nawle bi lee ci Adama Diallo mi jaaxal na gaañi xam-xamam ci politique ak li nga xamante ni moo di ay stratégie moo yim ñëpp jaaxal ñëpp laa wax Sonko gañew ko de tët coalition bu doy waar ñëpp ànd maase booloo contre Adama Diallo mu dem ak ànd nawle moom dong laa wax wét tundum ci xeex bi gagné Pastef Gossas kay ñëpp a transhumé woon aada rek seul ak ànd nawle gën a dëggal woo gi nga xamante ni moom la ko gaañi di woowee lion du département waay aada ne mooy borom Gossas waay aada gagné Gossas commune département bi yëgle kaay gi naan man bopp Gossas daal Adama Diallo ko gagné laa la wax la mu rawee Pastef laa la wax ëpp na 900 voix di dem ëpp tëlëw waay kaay ma xamala laas ni ma razzia bi waaw yemul ci Gossas dong moo ci mucc de am na yeneen dëkk yu ci mucc Podor ci jëmi boppam Pastef gañewu ko Matam Pastef gañewu ko Goudiri ñoom ñëpp rëcc ci li nga xamante ni moom moo di razzia bi xuufa bi kay bu du woon ak dëkk yi ma la limal mu am ci réew mi askanu sunu gaal cey Sonko mi jaaxal na ma première tendance yi génnagul wane na ni Sonko jël na ndam li man ni jël na raw gàddu gi laa wax ëpp la nay député majorité ca assemblée force la bu weesoo ñoom nañ dem ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob wópp tëlaw fi mu toll nii kay li ma la mën a xamal mooy Ndakaaru Njaay Jal Jóob keneen koo ko jël di ko mooma leel ku dul Abbas Fall laa la wax wàcc nga ko mani libération yi kaay naan maan Abbas kay xanaa fii ne mooy borom digg Dakar liste yi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko doon diriger am nañu majorité écrasante gagné nañu moo ne nag kaay ma xamal la loo ci xamul taux de participation bi laa la wax ci jëmi boppam 49% la Walfadjri quotidien yi kaay naan maan large victoire de Pastef aux législatives Sonko ci jëmi boppam raafale na lépp laa wax ay Sonko Bougane Gueye Dany nee na nag la nga xamante ne moo xewoon le 24 mars ci jëmi boppam moom la gaañi confirmé Anta Babacar Ngom daal di ka félicité Barthélémy Dias félicité borom Dakar maa la wax lii Amadou Ba félicité waa takk wàllu moom nee ñu nangoo gunu de mbir mi ci jëmi boppam daa am lu ci nekk laa la wax ba naan dañuy dugal ay recours surtout quotidien yëgle kaay naan man li ma yéem te jaaxal moom mooy Barthélémy Dias mii nga xamante ni moom ci jëmi boppam daa perte xeexum Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi fu mu jëm Macky Sall gardé na li nga xamante ni moo di titre foncier de Macky nee du ma ñàkk Matam fu ma jëm Macky lànk kandaar la def ne Matam gii ba nega ni man la ñu gëm Amadou Ba Barthélémy Dias ngay félicité Sonko te naa naan nag li ma gën a neex ba neex ma ci Sénégal yi ci jëmi boppam exemplaire des citoyens yi nga xamante ni moo ne ci ñoom libération yëglekaay naan man opposition bi ci jëmi boppam Sonko dore na fëgg kaaw Pastef mi direct news yëglekaay naan man li ëpp ci bureau de vote ya ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob moo ko gagné Sonko ca Touba moom dafaa gagné bay jaabira seen kaw Ziguinchor ci jëmi boppam dafaa gagné Diourbel dafaa gagné Bambey dafaa gagné Thiès Sédhiou Kolda ba Saint-Louis Mbour ba Linguère Bakel ba Tamba Sonko gagné bu dee ci diaspora bi nag moom yëglekaay gi naan man Sonko ci jëmi boppam Pastef waaw ab dictat rek la fa imposé ñépp moom la ñu woteel daanaka ci bii diaspora Sonko la ñuy topp booy ak ci yëglekaay naan man doxantul fa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ci jëmi boppam Abdoulaye Dieye mi nga xamante ni dafa demoon takku wàllu sàmm sa kàddu yëglekaay gi naan man moom ci jëmi boppam xawma kan waaye ab centre am ci jëmi boppam moo ko gagné moom Abdoulaye Dieye si gi jot na ca centre Ibakati ba ci jëmi boppam dóor na leen laa la wax waa Pastef wuli na leen fa wuli yu metti laa wax jàll Abdoulaye Dieye fa gagné nay leer réew mi quotidien borom équilibre notre créé doon ni ma fi mu toll ni tembe première tendance yi nga xamante ni moom la ñu jotagul ci jëmi boppam Sonko la favoriser Pastef la favoriser bu baax a baax ma ne ko nga ni mu ne ma li may xeeñ ñi kaawal gaa ñi nër meelu nan yàgg na moo du Amadou Ba Barthélémy Dias Anta Babacar Ngom Bougane Gueye Dany ñoom ñëpp dañ leen a wullee ba nooy nepp laa la wax ci seen ay bureau de vote réew mi quotidien yi la kaay naan man li ma gis nii kay amatul werante Sonko ci jëmi boppam ay adversaire am ñoo ko félicité xanaa leer na réew mi ni ma taxawal bala ngaa dem ca wakaam ci jëmi boppam élection yi saa su amee rek am ñuy jéem a njaajaka def naka sudul noonu xoolal ma kii nee na aw journaliste la te doonu faux journaliste moom jigéen
neen la yëglekaay gi naan man ndaw si ci jëmi boppam daa dem naan ab journaliste la di journaliste loo ko di laa di koo jàpp waay dàq ko jant bi ndax kat moom da du tub journaliste ba pare bëgg na mu boowoo doonub journaliste lef ay yëglekaay 24 heures yëglekaay ñoom ñëpp neeñu Sonko ci jëmi boppam nag ma nga ca bopp ba fi ne xawma kan waaye moo jiitu Ousmane Sonko ci jëmi boppam demante ne nag déjjati na bu baax a baax li nga xamante ni moo di système gi lée critique a ko xamle fi mu ne nii kaay ma xamal la de lii quotidien koy xamle nee na Pastef plus fort moo leen gën a am doole ëpp leen doole moo leen mën fuuf ëpp leen doole Abbas Fall ci jëmi boppam borom Dakar moom lañu ko wax Touba nag moom ba nekk ni dañoo resté fidèle ci ki nga xamante ni moo di Pastef Sonko résultat yi ñu jot a am fi mu toll ni tembe muy première tendance yi 119 sièges ci jëmi boppam la gagné moom Pastef tàkk wàllu 15 sièges sàmm sa kàddu 8 sièges jàmm ak njëriñ 4 sièges l'info yëgle kaay ni ma moom kay kaay ma xamal la Sonko mayu leen dara daa écrasé bu baax a baax ay adversaire am diaspora bi nag ba nekk ni moom seen xel mi yépp Sonko ci ne yëgle kaay gi naan man Macky nag moom teel na titre foncier Fuuta ci jëmi boppam Macky ko gagné est-ce que sax Macky jëlul deuxième ak 15 députés sàmm sa kàddu yëgle kaay gi naan man jàmm ak njëriñ ñoom ñaar kenn amu ci lu mat fukki député yooyu yëgle kaay ni ma taay ma wax ci de ma ne ko looy wax mu ni ma li ma la ci mën a xamal daal mooy razzia dëgg la def ci diaspora bi lépp la gañ takk wàllu moom dañ leen a wulli yu metti laa la wax Macky Sall ñu gas ba mu xóot suul sàmm sa kàddu ñu yëy leen ba nu mokk fi ñu toll ni téemee Barthélémy Dias kenn xamatul fu mu jàmm ak njëriñ écrasé Amadou Ba ñu ni ma lap nan waaye na Sénégal kese ñu ni ma anéanti am na ci sax coalition yoo xamante ni kenn daloon a déggul fenn existé wun le quotidien yëgle kaay naan man Macky moom ci titre foncier rek la ngooy lànk ni du ko joxe ay ca ñu wax ci wàllum tàggat yaram yëgle kaay gi naan man Boulaye Dia ci jëmi boppam quitté na rassemblement ba ma nga jëm ca Italiano ubbil yéene kaay bi ay Boulaye lu ko dal ñu wax ci wàllum jàggiruur gi ci jëmi boppam Ahmed Sène yëkkati ci ay kàddu naan Modou Lo ci jëmi boppam réew mi ci réew mi askanu sunu gaal mbër yi fi nekk yëpp bëreeg moom metti ba metti jeex dara du ko gën a metti ci réew mi askanu sunu gaal mbër yi fi nekk moo fi gën a naqaree bëreel moom Modou xarañ loo waaye nag si të du mbër mu ñuy sous-estimé de du mbër mu ñuy xeeb de maa la ko wax waaye combat am jaar ndéem la te ko juum daanu siglatil bu baaxee rek bësa ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf xalaas maa waaru jommi jomet lu ngeen jommi wut man jommi naa lool sax balaa ñuy dugal ci xalaas maa waaru bi ñu wax leen rek garab gi ci jëm boppam Thiès Info moo koy jaay na leer garab la goo xamante ni booster naturel la tudd donc nekk garab gu baax la waaw ci néegu sëy man lool waaw ku ko utiliser da ngay mel ni ko am rek ñaar fukki at wuu tut ñi ko jot a utiliser de nee ñu baax na waaw te gis nañ ci seen bopp bu baax itam nag waaw kay ayca mbokk yi ku ko bëgg da ngay def 78 453 48 86 ci li ñuy wax mooy cas bi ñu leen indil mu nekk loo xamante ne lu metti la donc xew ci convoi Reug-Reug bi mooy période bi nga xam ne mi ngi jubilé ndax ku ne xam ne ni mooy le champion du monde donc bi ñuy jubilé nag daf ci am benn moto boo xamante ni dafa tiit mbëkk poto bi mu mbëkkee poto boroom moto bi bopp bi xam naa am problème gémmiñ gi ak bakkan yi di génne deret ba mu jaare fa faatu léegi nag la fa xew Reug-Reug taxaw na par la suite sax mujj na ñëwaat ci kër booy bi mu décédé lan moo tax ñu jàpp ni moo décédé ndax ñàkk casque la ndax itam yeexaayu ñëwu sapeur pompier la lu ci am ba des am na koo xamante ni témoin oculaire la ci mbir mi maanaam moom ci jëmi boppam moo ko waa ji ay waay lan ci côté moto gi nga xamante ni moom la doon dawal donc xam na waa ji te xam na ni tamit ki nga xamante ni moo ñàkk bakkanam ku baax la donc dama leen di bàyyi moom xaritam bi ngeen déglu ko après lu ci am ma déglu leen xaar leen ci commentaire yi jërë ngeen. wax ñu li nga xam ne moom la affaire bi demee sëñ bi noo def. ça maa ngi fi jëloo char bu baax maa ngi nuyu ku nekk si tur ak sant ñu ngi may wax Bas lañ may wax mais sëñ Bassirou Gueye mooy sama tur. Bas ñu lay ziar bu baax a baax tey nag ñu ñëw fii Thiaroye bokkandoo ak yow naqar ak tiis bi tey boo ñu doon wax sa xarit tey nan la def rek ba bi choc bi maanaam nan la choc bi demee. waaw choc bi ni mu demee man fekkee ma ko sax mais moom moto la yoroon quoi man tamit damaa yoroon moto léegi man bi may toll poste Thiaroye lañ ma woo ne ma defaata demi-tour parce que nga ñëw si rond-point Sicap bi parce que booy bi nga àndoon dafa daanu foofu après noonu bi ma demee maa ngi fekk gars yi tiim ko di woo sapeur même rek sax moom moo wàcc woon taxaw si wetam doon woo sapeur mais ni mu taxee si wetam noonu ak ful bi noonu du am aération léegi si lañu obligé ne gars yi nañ bàyyi rek moom mu dem vu que moom woon na sapeur nañ ko bàyyi mu dem sinon bu demul rek sa waay fi mu tëdd nii du gaaw a jug parce que instant moom rek mu ngi fa te kenn du dem ñëpp ndax ñëpp moom la ñu doon àndal mais après si noonu bi mu demee sapeur nag moo xaw a yéex a ñëw waaw moom moo xaw a yéex a ñëw quoi mais bi mu ñëwee bi mu ko jëlee
si laa ànd ak moom ak benn magam mais malheureusement bi ñu avant ñu yegg hôpital si oto bi la décédé. bi bu nga fekkee mu tëdd lan moo nekkoon ci kaw maanaam daf doon saigné wala ban anam la daanoo. waaw daf doon saigné parce que moom choc bi amaana lu yàlla tudd la rek mais choc bi taxu ko am metti noonu quoi parce que moto bi mu yoroon moto bi amul xoos sax defu ko moto bi ki mu supporté woon tamit la même chose amul benn gaañu waaw mais moom daal xam naa mooy xeer yi pot lampe yi nekk si digg tali bi si territoire yi noonu maanaam ñi am na ñaari xeer yu koy séex moom boppam moo dal si xeer bi léegi bi boppam dalee si xeer bi noonu muy saigné quoi léegi li mu doon saigné naa looloo ko sonn ak li mu yàgg te deret doon génne si bakkan bi ak gémmiñ gi mais tëraay bu yàgg bi tamit da see joué. parce que avant ngeen di woo sapeur yàgg na fa trop sax yàgg na fa trop parce que def na fa lu mat une heure de temps lu teg si koo xamante ne day saigné deret di génne si bakkan ak si gémmiñ xam nga loolu tamit day métti trop si xale bu ndaw billaahi jàmbaar dëgg barki alxuraanu karim. mu nekk sa xarit bi nga ñëwee fekk ko muy saigné partout nga dugg ak moom ci oto sapeur bi ana yan kàddu ngeen mujjee waxante yéen ñaar wala moment boobu noonu waxu. moment boobu mënul woon wax parce que même boo ko woowee sax moom jàmbaar la quoi billaahi boo ko woowee dina jéem a wuyu mais du mën a wax boo koy woo da ngay sentir yaram bi muy mel ni kuy wuyu mais du mën a wax au fond waaw. accompagner ko ci oto bi ban moment la perte la daal di ñàkk bakkanam. waaw parce que biñ jógee si ambulance bi man damaa bëggoon xam ban hôpital lañ jëm moom bu ko defee man ma teel a prévenir ay mbokkam bu ñu fa mënee fekk ñu fa après c'est la laajte ñu ne ma CTO lañ dem mais bi ñuy jógee Diamaguène di ñëw bay tollu côté Nesele la santé ne sa waay décédé na après ñu jaada moom hôpital camp bi foofu. ci la santé ne décédé na. ci la santé ne décédé na waaw. tey sa xarit boo ñu doon wax nan la meloon ak mooy kan. koo kañ billaahi li ma lay wax boo génnee fii ak koo mën di taxaw loolu la lay wax barki alxuraan ko nit ku baax koo xamante amul benn problème duggul si lu si yoonam nekkul barki Seydina Muhammad jàmbaar billaahi. am nekkoon tamit ndaw di liggéey. billaahi ñoo bokk fu ñuy liggéey man ak moom barki Seydina Muhammad mais jàmbaar la billaahi wallaahi wal kitaab du xalaatu am dara te du ko bokk ak ay waajuram barki Cheikhul Khadim billaahi affaire bu metti na ma trop nag barki alxuraan ko mais xam nga rek. am na loo xamante ne bu amee moom da ngay xam ne yàlla la te yàlla moom lu mu dogal moom jaam mënu ci dara waaw. ba tey jii tamit ki convoi Reug Reug ci la ñàkkee bakkanam ndax boobu ba léegi gis ngeen Reug wala tamit tey jii démb ak jumelle beeg yooyu bi ñu ko yëgee nan la ñu comporté. non Reug moom wax dëgg fa yàlla moom def na si acte bu rafet parce que bi affaire bi amee moom bi mu wàccee nangul woon a dem. gars yi dañ koo forcé ba sonn muy soog a dem mais nangul woon dem dana day taxaw xaar ba sapeur ñëw ba pare mais gars yi ñoo forcé parce que xam nañ ne sinon bu demul rek amaana tey ji booy pour mu ñàkk si bakkanam lu yomb la parce que instant boobu noonu gars yi bari nañ foofu te rek bu demul gars yi duñ dem mais def na si ay jéego yu rafet sax yu rafet billaahi te la même chose tamit démb si guddi gi tamit ñëw na ba fii ñëw na ba si kër parents yi booy bi wax dëgg fa yàlla. tamit lu méttee métti encore une fois ñu ngi leen di masaw bu baax a baax tey lan ngay wax rek jeunes yi nga xam ne ñu ngi yor moto comme moom ak tamit ban message ngay lancer sapeur yi parce que sa biir wax yaa ngi naan yàgg na tamit ngi doon perdre li nga xam moo di. waaw premièrement li may lancer jeunes yi mooy lan soyez prudent rek te surtout bu ñuy dawal ñuy sol casque parce que booy bi amaana yàlla la de mais li ëpp li yóbbu bakkanam ñàkk sol casque la parce que boppam moo dal. te sapeur tamit maanaam amaana man damaa yaakaar ne du si sapeur yi si état bi la parce que démb man bi sapeur ñëwee man loolu laa doon xuloo ñëw ma ne leen carrément yéen pour lan moo tax bu leen nit woowee faa ngeen def une heure de temps balaa ngeen soog a ñëw après ñoom tamit ay nit lañ si lañ ma expliqué ma xam ne carrément faute bi du si ñoom parce que nee nañ ma carrément secteur bi benn ambulance moo fi am te bu ñu woowee cas urgent dañuy dem foofu traité kooku ba pare bu ñu woowaatee feneen en tant que pare ñu fee duñu mën a demaat foofu ma comprendre leen si loolu xam ne carrément loolu du ñoom wax dëgg fa yàlla parce que ñoom bu ñëwee automatiquement man loolu laa doon wax ak ñoom mu ne la moo tax bu leen nit woowee pour ngeen ñëw brusquement rek problème la wax dëgg fa yàlla ñoom tamit ñu expliqué ma détail ni mu demee ma xam ne carrément lii am du ñoom parce que man mënumaa ko savoir yow secteur bi ak ni mu toll yëpp di am benn ambulance loolu am na loo xamante ne tey jii maanaam loolu neexut a sax génne si gémmañ di ko wax barki alxuraanu karim secteur bi ni mu toll yëpp di am benn ambulance yow ku la woo fii Pikine ba Sicap Mbao benn ambulance moo fi am buñ la woowee Pikine nga dem foofu Sicap bu amee tee soog dañuy xaar kii ambulance bi ne Pikine libéré ki mu yëpp ba pare soog a ñëwaat Sicap loolu tamit loolu dafa yéeme barki Seydina Mohamed dëgg la nag booy ñu ngi def soog ñu ngi dee de mais barki alxuraan ko lu si ëpp maanaam yéex a am ay jàppale lay doon
billahi parce que am na des fois soog yoo xamante ne nii des fois nit dina tëdd si tali bi di saigner bu teelee am lu ko dimbali rek amaana mun naa sauver wu quoi mais bu yéexee rek sa waay xam nga saigner moom dafa metti quoi billahi loolu la quoi. lan moo la gën a marqué ci sa xarit lan moo la gën a marqué ci moom. saa kii kañ bàyyi li ma kii mënu maa wax si moom yenn yi sax billahi fàtte abadan daay. kii comprendre loolu kii maanaam dari jàmbaar ko waa billahi jàmbaar la ak Seydina Muhammad parce que donte moom papaam nekku fi mais maanaam moom bàyyiwul yooyu xel chaque jour mu ngi xëy nekk si billahi chaque jour que jëfee mu ngi xëy nekk si xaarul daraay kenn billahi lu mu am moo ko may boppam billahi réew góor la quoi yàlla xam na ko. solo. la koy jaale war encore une fois bu baax a baax di la wax yàlla na yàlla may xolu muñ ay tamit njaboot nga xam ne moom lañ fi bàyyi yàlla teg ci loxo ndax sa biir wax yaa ngi naan ku bëgg yaayam la tey lan ngay wax yaayam. di ko mosoo rek man instant bi meer bi mënu ma kaa xool sax billaahi mënu maa xool meer bi xam naa boo leen ko doon gis sax dama leen yebal ne leen boo leen duggee fee. mbokk yi dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la waaj yëkkati ma bàyyi leen nag ci commentaire yi ngeen commenté wax ci li nga xamante ni moom moo di seen xalaat en tout cas daal doy na waar trop ci li nga xamante ni moom moo ko dal donc ñuy waxaat di ñaaxaat tamit jeunesse bi rek bu ci yorati scooter nga wut casque te itam sapeur pompier ñuy teel di ñëw parce que dafa mel ni xale bi dafa yàgg donc gars yi kon ma bàyyi leen rek ci commentaire yi ngeen daal di commenter ma nuyu bu baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel di nuyu waa Gossas waa Sédhiou Matam ba ci Kicoor Kaolack Ndangaan fépp fu waay nekk rek di ma teewlu ba Pirum Ndëri Jaxate maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw Gossas nag moom Adama Diallo dafa mel ni dafa gagné donc gagné na ci li nga xamante ni moom moo di député yi donc ñu koy félicité bu baax a baax waaye tamit di encourager suñu frère Amadou Ba waaw ñu ngi koy encourager bu baax a baax waaw ñu ngi encourager suñu frère Amadou Ba bu baax Amadou Ba bu Gossas laay wax ñu ngi koy encourager di ko wax ni ko rek grand ñu ngi lay masaw bu baax a baax jongante nag nii la kii day gagné kii perte faaw mu am ku gagné am ku nekk ci ginnaaw donc yàlla dogal na Adama Diallo gagné donc nangu ko rek te wax dëgg posté na si page Facebook am félicité ko donc moom moo nekkoon candidat Pastef bi ci Gossas donc ñu jaajëfal ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay di wax ni Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi koy nuyu borom tournée bi macha allah mi ngi def liggéey bu am solo Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi koy bëggee di ko jox wàccuwaay di bëggee ñëpp nag bàyyiwuma kenn waaw bëgg naa ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay donc kon nag mbokk yi ma jox leen dig daje kon xam naa ni ba suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.